pep tabaski yen diide xawma ku cooye yu waaye man cooye naa daya ba daya booyo jeex yooyu matu ak tama gay bu bees bi ma am yéeti nga xam dama ko waya teey sooyo ko jes neey bu am boyo de ay yaaya ñëwee daaw bu ceetaante jaam ñëpp a ngi tappi man maa ngi toog nii yet li nga gis nii message bi waaw message bi Maya moo ko yónni nee na pour tabaski bi ren waaw dama yónnee xaalis nii waaw léegi man comme da nga am problème maa ngi ko dégg nga wax sa problème sama problème problème yi jeex na léegi fan la ñuy leb fii su ma récupéré xaalis ma fay la ku ni leb jasneer kañ ngay récupéré xaalis non lii dafa war a wàcc rek su wàccee rek ma jox la waaw Maya envoyé na ko ba man jot naa message mais xaalis bi moo wàccagul xam nga Côte d'Ivoire dafa sori yéegi man ma dem yëpp ay jasneer dañuy leb jasneer soo paree bii su ma ko récupéré même pas 2 jours ma jox ñaata jasneer da nga xool lu la ñëw rek ay 3 mètres yow xam naa 3 mètres da lay jot 3 mètres yow tamit nit na yow man ni ma tooy nga naan ma ay 3 mètres man may tooy ay 10 mètres wala 8 mètres mooy léegi mun naa 5 moitié 5 nga ñëw demi saison parce que man xaalis bi nga gis nii lii nii bugguma jaay xaalis bi yëpp parce que si tabaski bi jami sa yóbbu yaay ñëw yóbbu yaay tooy yóbbu bu daat ba ci tuuf yaay tooy yaa ngi dégg bu fekkee damay dem yebi damay yeb yu mat tët dégg te yow tax jami tey man yooyu dañ koy xaw a teetaat tuuti ndax yow tey mbii yaag ta nday daye dama cee yeeyut yow xaalis mu ngi nii nga wax fii waaw jami tey yow man damaa jàng ba may wan yi naa ma tëm bi xaalis a ngi fii yow daaw jéeg gis nga ni nga ma defoon yow nga ni dañ laa fay assurance ndax sa tànk bi nga defee accident Côte d'Ivoire waaw mu wëy koñ bi yëpp jotagoo ci assurance après waa koñ bi yëpp ñëw di ma tonné ci biir kër déedéet yow li nga leb moo ëpp ay ndambe 90 000 francs loolu dafa bëri si ndambe kese ndambe loolu moo tax xaalis bi fay ma xool métage gis nga xool lii rek gis nga kii mayaaya Maya la ma yaa Maya yaa daa mel ni dëdd ya de daa mel ni dëdd ya de dëgg la ay daa mel man moom su fekkee leb nga ba ñu lebal ñu jasneer waaw dama ko yóbbu ci masala couture moom da koy ñaw man soo da koy ñaw après su ma jëlee xaalis ma fekk waaw yow kon ñaw bi yaa koy yeb yow ñaw bi moom man maa koy mën naa dem ci titi mu yebay ñu waaw lebal ñu jasneer waaye yow ñaw bi yaa koy yeb ñaw bi man maa koy yóbbu masala ñu ñaw tey dafa feey adduna demee nii ba nii xar mi ci kër gi coone lu mu am moo ko gënal xaadim andi ci kër gi bannee ko moom paate désert bi ci kër gi bilaayi xar mee ko moom njogonal bi ci kër gi bilaayi bani moo ko moom coow li ci kër gi rama cooni rama caam tan bombe zambi sel ban yee xam nga ne loolu def yaa ko tey yow kii naka suba si mbaa sa stress bee ngi tane léegi nga ne moo Diop dama caab Diop bii ba tey damaa feebar danga dama feebar bii ba tey danga feebar lu lay metti Diop sama tension bi moo ma sonal bii ba tey tension bi massa teel yow teel Diop dama yoru benn xaalis pour jënd sama garab la nga dimbali ma ci yoroo benn xaalis dangaa bëgg man ma dimbali la pour garab gi yoru mu lu ma la jëndalee garab li ma yor si xaalis daal si bann mi la jëm xar mi moom gis nga ko daa feebar daa stress te ay garabam man maa ko war a jënd man sa bos xaw ma ko bosu xar mi laa yor ay jóob la ngay sama borom kër nga ne yoroo sama garab yoru ma sa garab yow bon ramadan la dalu la yow la ngaa tooy lii kay tooy la yow fii nga nekk barki Dembo Njaay du yuuxu Sambay Maya xoolal man maa ngi wax ju ëpp sax xar mi sax daa stress dañ koy tere wax bon
dama jàpp xam nga li ngay def nii man yow kooku sa problème la yow fi ñu toll nii xola nga dee waxtu yi ñu toll nii moo ma gënal xar mi dee moo yow ba ni teel nii man yi jëluguma onkul ma ne yow nga onkul waaw ku onkul kon ñu moom soudeur métallique bi moo fi gën a soxla iñaan la def dem naa ba si moom la ko xam ne daa am stress mu wàññi buram bi waaye du moo koy tey day yokk rek di yokk rek balaa may mën a xam ne mën a toog noppale ko rek mu yokk déggal commencé dina yàlla la sama àq dal waaw yéen ya papa si papa yéen ya sama yaay yu ko day papa yow yan ya papa tet ya ngeen laaj seen ndey lu ko laaj yaay yan ya taatio te taatio bee met dafa yëg wala dafa wàcc te taatio bi daa yéet waaye daa waaj waaye yaay wax ak man nag en tout cas mu ngi si escalier yi yëkkati ko rek yëkkati ko rek yaay tooday jugal toog dafa ko bi daa mi sama yaay nag daa xaw a diin de yaay jugal yaay nag danaa feebay gën a diis ku baax doo kale sa yaay taye moto daami tay buy bàyyi de booy bàyyi muy daan yu yee yaaya wax yaay gayeb bi anamu daa jeex papa yi ma dem jënd yi ko gayeb ban garab laa ko jënd gayeb bu taatu yoon man yorol ma ko garab bi ñokket rek ñokket baax na xam ñokket laa yorol garab san day yorol ma ko garab waaw ta papa mi teg ci yaa yow xam nga qu'est-ce qu'il y a mooy c'est le mouton là c'est là le soigne yow papa danaa dof waaye danaa tata tey ni waaye yow jinne daa jàpp yow papa yow yan yaa yow damaa dof damaa dof tey papa xar mi moo ma gënal sa ndey dégg nga wax xar mi moo ma gënal sa ndey wala dégg nga ko xar mi moo ma gënal sa ndey papa mooy si woon dinaa fay de yow te yaay ma nga fay te këyam damay dem foofu de dama xanaa àllaaxira nga koy fekk waaw baax buy ma til ma sa yaay fii ma dem indi ko matelas bi ñu lalal ko fii moom si féex bi loolu moo gën a wóor ma booyee to seen yaay seen yaay nekk fii fii yoo xam ne am stress feebar xam nga seen yaay mu dox man ngeen bëgg a jóg naan man ngeen wax ngeen laaj boo leen amee yow xam nga sa yaay bu feebar yoon ba léegi jëndal nga ko ordonnance sama yaay dee na si dee doo jëndal sama yaay ordonnance jëndal ma ko tous kan moo ko tattoon du yow waaw basilan yow yaa ta tattoon yaa ta waaye jëndal waaw ordonnance ba ma yàlla joxe xam nu toll ni loolu laa génn sa ndey waaw yow da ngay daw sa responsabilité dan responsable laay daw mais sa ordonnance fa la nekk jami tey yéen yëpp xoolal xaalis passion Diop mi ngi nii ñu bind ko xaalis bi nag passion Diop dama jënd ci ordonnance dama daw mais looy naan sa garab bi comme d'habitude sama seen yow laay waxal de Diop dama jënd lii pension xar mi la nit bi waaj a gaañu nit bi waaj a gaañu la nit bi waaj a gaañu bu nit bi waaj a gaañu sama yoon nekk na dee xar mi moo ko gënal sama paas dama sa dama jënd ordonnance waay bu ci bojo ay wax waaw tey yaa na jaayee foofu tax daañu yow yaa na jaayee foofu daañu Sénégal am na lu fi xew